ñëlé tay def ñu may ñu mëna ñëw jakarlo ak askanu ties parce que nak bay ci say wéwu tank té su féké né nénañ député da nga dem téwali sa askan waxu mak askan wa nga xamné fa nga dëkk donc ma ngi rafetlu ndaje bi di gërëm wa forum civil nga xamné bañu doré suñu mandat bi ba légui ñu ñuy gungé dalé ko 2013 ba légui ñu ñëw def ben forum ak askanu ties wax ñu li nga xamné mo gënon mak ci seeni ay mbébét ak ci seeni ay galankor ñu jëm ci def ci ay jëw donc lolu lañu indi wat tay pour ñu ñëw wax askan wi lan lañu jëfé bu ñu xolé li ñu jëfé nak moy nénañ voté nañ ay loi yu bari lolu nak moy turu assemblée bi jitu voté ay loi donc buñ ci bakku ndax yëkëti loxo né d'accord na wala waccel na anduma ci yëkëti né anduma ci lolu mom yomb na waye li am solo moy ñun xalaat nañ né téw nañu ci pench ma moy téw bala ngay mëna jëf nga téw da amna député yo xamné nak mën na né juroomi at ak ni diñ ci janok ay nit sax do nga xolaat len di xalaat ndax ay député la donc motax ñun xalaat né né day pench mi au lieu ñuy jox payor wër dañu len wara jox payoru té way moy indemnité bo xamné bo téwé ñu xafal la natal la bo téwut kenn du la natal parce que nak tok juroomi at do dem ci pench ma té ñu dila fay dila jox lepp lañu jox kay liggéey lolu man fi rek la ko mësa gis té lolu war nañ ci jox benen bi moy buñu voté loi yoy tamit mën na né voté wuñu benn proposition de loi rek lañu voté juroomi ak 145 loi yuñu voté benn mo ci proposition de loi té gis ngeen lamu jur ci pench ma moy règlement intérieur bobu ñu joyanti won té mu indi xex yaq kulo ya biir assemblée nationale kon xalaat na né du loi bu baax man day dama ko lankono ko te attaqué nañ ko sax ñun ba conseil constitutionnel pour mu baña jall donc lu baaxul nak loi bu baaxul lu bon rek la mëna jup mën na né defu ñu ben enquête parlementaire depuis bañ fi nekk te xalaat na né tay penc mi rôlam mo doon bu askan wi yu xone autoroute bi ñeug yi cher na ah penc ma waron na né concession bi ñu joxé kat ñaar fukki at ak juroom xawma ñaata at jox ko ay nit te ku yegg ci tali bi di nga fay ba do xamati fo jëm ah nañ ko chambarat def enquête ndax set ndax war nañ mëna joyanti concession bobu ndax askan wi kat téni impôt lañu jël dugal ko ca ba tali ba taxaw tay ñu bëggaat jëlaati ci seen poste pour ñu fay ba mari dey tali pour mëna yegg ci auto ci auto tay waron nañu tay situation transrail bi penc ma def ci ay djégo def pourquoi pas commission d'enquête parlementaire neko transbé ci port nga xamné dañ ci lajone pour directeur général port dik ñu wax lañ ci la ci jëm mosu ñoo mëna fexé ba directeur ba ñew ndax lan ay galankor yo xamné ñu ngi ci règlement intérieur assemblée nationale bo xamné du mëna tax ba nga dañ lay yew manam bëgg la jëflo ba paré yew say loxo lolu ken mosu ko gis donc tay bo xolé situation neko trans dégg na né ñu ngay dakk lu mëna 120 personnes employées rax ci doli ñinga xamné société sénégalaise ya fa nekkon ñu yëkëti leen fa tek fa société bobu ñoo ña ñak seen liggéey ñaata département lañu am ci biir mom kon lolu xam nga né doy na waat manam penc mi dal ah mën na né day lañu waxoon né dañu def rupture 2012 ah buñu taxawé tay day gisuma rupture ci wax wax sama dëgg ndax suñu rupture on doxalin bi dina changer buñu rupture on lañu engagé won ci assise nationale yi nga xamné dañ ko xatimon té président assemblée nak nékkon ci digg ba buñ ko doxalon xalaat nañu tay xejna rupture bañ doon xatimi dana am yow fété way bokk yow lan nga fa def yow ndax nan nga ci bi waw man day jëm na ndax jëm bi moy lan nga tew jëm na tew sa su nek suñu woté nané suma manké day bari wu mën na ko li bama tewé ba paré luma gis ci loi bo xamné doyna ma woté na ko luma doyu li wotuma woté wu nangouma ken abal ma fa ay beut pour ma xol fa koy neex na lolou nak amna lu bari lu mu jur ci ay rek rek sama digënté ak nga xamné ñom la bokal groupe wayé dama né man askanu sénégal dama dem ci liste indépendante and ak bëstu ñak ma ngi ci profito di gëreum bëstu ñak ak seigne mansour ñi nga xamné ñom ñoma porté won en 2012 donc mais askan ba dong la fu mu non téwa su passé woté ba ah man day mën na wax né ci sama gox fi ak biir sénégal fep fu ma déggo askan wi seen bëtt xonk soit ñu wut ci ma wala man ma jog wuti leen
tax na ba ma duggal sama loxo ci problème mu dangot bi ma duggal sama tank itamit sama loxo ci problème ay bd bi mën na fi génné tay manam lettre yo xamné ma ngi ci gëreum nak directeur général ay bd ak gouverneur Thiès ah ñom ñep ak population yi nga xamné ñoo dëkk Mbadat Kessou Fat ak Katialit ndax ñomit ñoo and ak ñom bañu mën ko lijeel duggal nañ ci suñu loxo ci njang mi dégg ngeen ñu ma ngi saluer Seyd Abdou Aziz Si Alamine diko ziar diko sargal diko ñaanal ci ndomb bi nga xamné mom la tak ah mom bañu jaxlé ci njang mi dañoo sol suñu dal and ak wa forum civil dem fa ba mu joggé fokk naané dal amone na ca jamono jo ci njang bi té lolu ak yenen transray bi dem nañ fi ba Tambacounda dem nañ ci réseau bi yépp pour xol situation bi mu nekk lu metti ñu fekk fa ay borom kër yo xamné seeni xol toy na muy lu metti motax tay ma ngi wo nguur gi neko ah warna sét situation transray bu fekké mu ngi def téwru 568 milliards warna mëna défar li nga xamné moy tax ba ñenen émergence am man amna ci sax ben point bo xamné xamna dinañ ko def après mais xalaat na né terre bi tay né lepp ay société étrangère ñoko jël amna ci ben volet bo xamné bu am solo la moy traverse rail yi nga xamné waron nañ ko mëna défaré fi ndax usine de traverse amna fi transrail fi bo xamné dafa daanu mais amna ño xamné ay société fi Thiès yu ciop am seen projet bokk yëkëti ñu waron tibb ciom fu as tout ci 568 milliards yoy may leen ñu défar traverse rail yoyu waye tay ji option bima dégg né mom lañ bëgg def moy défari traverse rail yoyu ci Portugal wala ci Turquie mais lolu dafa yémé wa doomu Sénégal 200 doomu Sénégal mënon nañ ci liggéey mënon nañ utiliser béton Sénégal yi transporteur Sénégal yépp mënon nañ ci liggéey waye nga bëgg jël ay ñaata tonne traverse bu ci nek rek 250 kg la duggal ko ci ay bateau diko jëlé ji Turquie wala diko jëlé ji liggéey lo ay doomu jambour fenen té fekk li moy laax bala nga laax jaay nga lax lek NSTS ci tane ñu xamoo ci dara ba ko bëgg ci wax mu ngok ba pour wax NSTS mom bobu mom vraiment dama ne jarutone sax may tontu di wax ak président directeur général NSTS ndax mom ah gennam ba mu doon genn daf ma won ni que mom daf doon tassul nguur nguur gi la doon tassul xawma lu muy wut ci ñom mais man tassuluma nguur man askan la téwal motax jaruloon ma diko tontu ndax usinam ma nga tay bala nguur gi di fi tek tankam 2012 la ci commencé wax assemblée ba nguur gi dik ñew ne def ci jëf ba nguur gi diké président de la république jël ci engagement Thiès yépp contane ci ñu tok nak gisuñ guñu luñu xam ndax usine ba tok na juroom ñent wër ma ko wax fi amul courant usine bu amul courant nak xawma numuy doxé ndax ben machine mënu fa dox ah lolu suñ ko xamé té ñuy député ñu yobbu ko ba assemblée ba laaj ko Aliou Nguy Ndiaye lum ñu tontu ndax da nga bëgg président de la république fayal ko courant mais kon man jaxlé na ndax président mo ñew fi né da fay relance NSTS ma ci wax nak waxu défar la ci doon bu ndax man dama bëgg NSTS taxaw dama bëgg NSTS dundu jëriñ Thiès na mako doon jëriñ bu président ñëwé digé nak ah bu amé lu ci yank dina sét fa mu yanké ndax ca ñom la ñu nguur ga la ñu rendre ñu compte ndax ñu lolo ñu taaj assemblée budé ci directeur général bañu laaj koko bu boba nguur gi set ndax lamu waron defan dam ci wara def mu def ko kon man mang koy wax ni ah xajna mak mom bokku ñu objectif man askan bi moma yobbu fe pour ma waxal ko mën na né société yi nek département de Thiès région de Thiès yépp ba ci au-delà sax ci pendant ces 5 ans dox na ci dem na ci wax na ci amna solution yu bari ñu am yo xamné ci suñu initiative la jogé ko kon gisunu wara tax NSTS bi nga xamné mu ngi nek biir Thiès duñ ci dox dangot be nga xamné mu nga dëkk ba Nigeria ma ñu dox